asalaamualeykum waa Africa tey dama bind benn bataaxal jagleel ko Africa parce que lu xew ci dëkk africain yi dafa jéggi dayoo loolu moo tax ma bind bataaxal bi déglu leen bataaxal bi luy jot na luy jot na jant bi fenk na naaj bi tàng na Africa yeewu naaj na waxtu liggéey jot na yërmande jeex na ndimbal jeex na yaakaar tas na xol yi xat na noonoo bi bëri na jàmm sori na naxar wisi na Africa lu tax mu ñu booloo ànd nekk benn bokk benn ndaa Africa lu tax ñuy xiiroo Africa lu tax ñuy ŋaayoo